jërë ngeen jëf mbokki site internet yi ba Sénégalactu dal leen ak jàmm ci info dal leen ak jàmm ci xibaar li ci jot a fës nag dañ koy dooxeek élection présidentielle yi 2024 ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne si nekk instant bi nag lu ñuy gën di dem rek mooy gën a am rek ci ëttu politique yi li nga xam si nag moom moo di ndam ndax xam ngeen ne baax a baax moom mii di Ousmane Sonko instant bi gis ngeen ko plan yi nga xam si nag teg na ko ba xam dina ko réussir pour dem ci élection présidentielle yi 2024 moom mii di Ousmane Sonko gis ngeen lépp loo xam si nag moo ngi koy def ngir rek waajal élection présidentielle yi 2024 moom mi xam si ne moom moo di Ousmane Sonko nga xam ngeen ne baax a baax Ousmane Sonko nag moom moo ngi def lu nekk rek pour ñi nga xamante ne si ne nag ñoom ñoo di kii nii di Bassirou Diomaye Faye te mu nekk nag li nga xam moo di njiit li nga xam si moom lañ jiital pour mu dem ci élection présidentielle yi 2024 daal buñ fa àggee rek mu mën kaa gañe balaa midi comme rek ni koy Sénégalais yi di waxee am na baax a baax moom mii di Bassirou Diomaye Faye bu demee ci élection yi incha allah da koy gañe